grand nuyu naa la. delloo ziar baax. la wax tey ci problème mu ndox bi nga xam te ni am ngeen ko fii ci Kër Mbaye Fall yaa ngi en direct ci BNTV Sénégal yan kàddu ngay sànni ak ginnaaw boo nuyoo ba nag wax ñu tur bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen sant Issa Waaj laa tudd waaw di ñëwee fii Tol Diaz xam ne ndox moom sonal nañ trop sonal nañ trop xam naa nag ay problème force la napp bi yéeg tamit xam naa moo ko waral mais bu ci état bi dimbaloo moom dina baax trop sonal nañu yàq na suñu place yëpp instant yi nii kër yëpp ay ball fii même place yi instant yi yëpp yàq gis nga ñax mi fii yëpp ñax mi da ngay bay da ngay sëkk mais foos yi ñooy ball fii di déranger nañ daal. mais defagu leen ci yéen benn jéego comme gis kilifa yi nga xam te ni ñoo nekk ci gox bi ngir jooy leen ko ñoom it ñu ko defee ñu mën see jël ay saafara. non doxaguñ nag wala moom yëguma ko mais notable yaa ngi ci koñ bi kër parce que ndox mi génn nii ci kër notable lay génn rek ñi fépp doole nii seen kër ndox mi génn nii ñoo ci gën a war a mën a def démarche sax ñoom ñu gën a war a mën a gis maire wax ak maire ñun amuñu moyen pour gis maire mais ñoom ñu notable quoi quartier bi war nañoo mën a gis maire wax ak moom. kon daal yaa ngi leen dénk ñu dem gis monsieur le maire su ko defee mu ñëw xool si xëy na ay dogal. waaw mu ñëw xool solution bu mu ciy jël rek fexe ndox bi jóge fi rek bu mën a defal ay canalisation mu def ko ci bu ko defee ndox yi di verser ci biir canal bi ñu am jàmm sinon lii moom si ba déwén ni lay melaat si ba déwén ni lay mel chaque année day tooy. kon ñu ngi lay jaajëfal. waaw xëy rek waaw ñu ngi sant. mi ngi noonu kon nag muy nag benn tailleur bi nga xam te ni mi ngi fii ci Kër Mbaye Fall Tol Diaz Khadim